الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأمته. ñu àndaat ak yéen ci téere bii di al muqaddima al jazariya. tey nag buntu bu ñu war a tàmbalee mooy baabu raat. buntu raat raa lay wax lan mooy ay atteem ci buntu bii. xam naa nag comme raa dafa xaw a bëri ay mbir bëri ay sew-sew bu dee ci téere bii nga xam ne mooy muqaddimatul jazariya sew-sew yi ci ëpp yi muy wax wala àtte yi muy wax Xafsu lay gën a jege ak ñeneen ñi mel ne moom, waaye Warsh moom dafa am buntu spécialam ci raa, ndax dafa am lu bari loo xam ne moo ko jagoo ci raa wutee kook Xafsu lu bari ak ñeneen ñi. moo tax àtte yi ñuy wax mën nañoo jàpp ne li ci ëpp Xafsu la. mu ni wa raqiqi na nga tarqiq. baatub tarqiq dañ koy faral di dégg lu bari. tarqiq safaanam mooy tafxiim ak tarqiq mooy nga sewal xaraf bi, mooy nga sewal raagi, sewal ko sewal goo xam ni day tax boo koy tudd sa gémmiñ day ubbeeku, sa làmmiñ xaw a wàcc jëm suuf. loolu la ñuy wax tarqiq. tafxiim nag mooy nga dijjal xaraf bi, nga dijjal ko lool. bu dee raa la nga dijjal ko ba mu dijj ba nga xam ni day feesal sa gémmiñ, sa làmmiñ yëkkatiku. misaalam mooy nga ni ro, mooy tafxiim, làmmiñ yu day yëkkatiku, gémmiñ gi xaw a fees, ŋaam yi ubbeeku, ŋaam yi xaw a tëju. bu dee tarqiq nag mooy lu mel ne ra moom gémmiñ bi day ubbeeku, ŋaam yi ubbeeku, làmmiñ xaw a wàcc ra. bu dee tafxiim ro, loolu mooy seen tàqale. mu ni nag war a qiqi na nga tarqiq arraa araa ida ma kusirat ndeem des ko kasra. nee na raa su fekkee ni dañ koo kasra moom ci boppam nang ko tarqiq. loolu nag jàngkat yépp ci dëppoo. Xafs ak Warsh ak ñeneen ñu du ñoom ñépp dëppoo nañ ci ni raa bu fekkee dañ koo kasra, ndax kasra ci boppam mooy màndargam woyof ak sew. waaw, ndax foo ko fekk moom ci wàcc rek lay jëm ak ci woyof, kon danga koy tarqiq. lu mel ne rizqa dangay wax rizqa. lu mel ne rijaalun ri, raa gi dafa kasra. wal fajri wa firriqaabi wal gharimiina wa arina, yépp day woyof. kasra mënta ànd ak tafxiim. nga ni wa ari ru, xam nga jubul, waaw dangay wax wa arina, bu ko defee raa gi tarqiq. kon raa bu fekkee dafa kasra dañ koy tarqiq. kazaaka niki noonu dañuy tarqiq lii muy bëgg a wax, da ko ci ataf. baadal kasri, raa gi su fekkee dafa ñëw ginnaaw kasra, xaysu sakanat, saa soo xamee ni dañ kaa sukkoon. maanaam raa su fekkee ni dañ kaa sukkoon moom raa moom ci boppam, waaye nag mu ñëw topp kasra daa ñëw, raa giñ sukkoon topp ci, kon ba tey yaa ngi ciy déggaat kasra mi ngi fi waat ba tey. sabab bu njëkk bi ñu waxoon mooy raa gi daa kasra. sababu ñaareel bi mooy raa gi moom kasra wu dafa sukkoon waaye kasra ko jiitu. kon ba tey sabab bi tax ñuy tarqiq mi ngi fi te mooy kasra. ñu jàpp loolu. nee na raa ñaari anam yëpp dañ koy tarqiq. bu fekkee daa kasra moom ci boppam, wala mu sukkoon kasra jiitu ko. raa bu sukkoon kasra jiitu ko mooy lu mel nan, mooy lu mel ne firawna nga raa gi dafa sukkoon kasra jiitu ko. wala lu mel ne baat bii di la shirzimatun danga koy woyofal, noonu lañ koy jànge la shirzimatun. wala mirya, raa gi daa sukkoon kasra jiitu ko. mirya, kenn du wax mirya, déedéet danga koy woyofal, danga naan mirya. firawna irba la shirzimatun. waaye nag kasra googu dafa am àtte bi lay wax ci bayit wi ci topp. mu ni in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanatil kasratu laysat asla. loolu mooy ñaari charte yim ci tënk. mooy kasra googu mu la wax moo jiitu sukkoon gi, na nekk kasra goo xam ni kasra gu cosaanu la, kasra goo xam ni mook baat bee ànd te duñ tàqalikoo mukk, te nekk ci benn baat. ba tey tamit raa gi xarfu istinla du ci topp. loolu mooy charte yi. maanaam kasra gi na doon kasra cosaan goo xam ni gaaru fi benn yoon,
fi la cosaanoo comme lu mel baat bi di firawna kasra gi ci baat bi la bokk mëne suñoo ta mën ñoo tàqali ko irba noonu la shirzimatun noonu kasra googu cosaan la fa ba tey beneen sart bi mooy raa gi tamit bu ca xarful isti'la topp xarful isti'la jàngoon nañ ko mooy xussa dagtin qid mooy xoo ak sood ak dood ak xayin ak too ak qoof ak waa juróom-ñaari xaraf yooyu ñooy xaraf isti'la su fekkee ni raa gi dafa ñëw sukkoon kasra jiitu ko ñu ni war nañ kaa tarqiq waaye nag xarf isti'la da caa topp su boobaa tamit kenn du ko tarqiq defe naa loolu leer ñu andi misaalu kasra goo xam ne du cosaan kasra goo xam ne du cosaan mooy lu mel ne irka'u wala irji'u wala irji'i raa googu ci cosaan danga maa waroon a wax ci sart bi njëkkoon a jàng danga maa waroon a wax ni ma raa gi kat dañ ko war a tarqiq ndax kasra moo ko jiitu waaye nag charte bi moo koy génne mooy lim la wax ni kasra gi du cosaan kasra gii du fi cosaan ndax hamzatu wasli la hamzatu wasli bi dañ ko fee indi rek waaye nekku fi woon moo tax kon raa gi day delluwaat ca tafxiim ga defe naa loolu leer na irka'u hamza googu hamzatu wasli la kasra gi moom jëmme hamza gi yëpp igi dañ ko fee indi comme dafee gaar nag kon du tere raa gi tafxiimam lay dellusiwaat ndax kasra gi du cosaan bi nga xam ne xarf isti'la da ci topp mooy lu mel ne qirtaas foofu raa gi dañ koy tafxiim lu tax ñu koy tafxiim te dafa sukkoon kasra jiitu ko waaye nag xarf isti'la da ci topp te mooy too gi wala lu mel ne labil mirsaad sood moo ca topp kon raa gi dañ koy tafxiim firqa noonu lañ koy jànge kenn du wax firqa ndax raa gi dafa sukkoon kasra jiitu ko waaye nag xarf isti'la da ci topp te mooy qaaf gi waaw defe naa kon loolu leer na li ñu wax daal mooy raa su fekkee ni dafa kasra dañ koy tarqiq su fekkee ni dafa sukkoon kasra jiitu ko dañ koy tarqiq waaye nag sukkoon kasra jiitu ko foofu am na ñaar yu muy génne mooy su fekkee ni kasra gi ko jiitu nekkul cosaan day delluwaat tafxiimam su fekkee ni ñaar yooyu tase na ba pare waaye nag beneen xaraf bi topp ci raa gi xarfu isti'la la te xarfu isti'la moom foo ko fekk day dijj moom day yóbbaale raaga kon ca dijjal ga waaw bay du topp mu ni wal xulfu ak wuute nag nekk na ci fan fii firqin ci baat bii di firq lu ko waral wuute am ca li kasrin ñeel kasra goo xam ne yu jëdu def na ko fekk nee na baat bii di firqin fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim baat boobu di firqin dafa am ak wuute nañ ko xool baat bi dañoo gis raa gi dafa sukkoon kasara jiitu ko waaye nag xarfu isti'la moo ci topp xarfu isti'la mooy qaaf gi kon foofu àtte bi lu mu waroon a doon tafxiim ndax dafa sukkoon kasara jiitu ko waaye nag xarfu isti'la da caa topp waaye nag xarfu isti'la moom ci boppam dafa kasra te dañoo waxoon ni kasra mooy màndargam tarqiq kon xarfu isti'la doole jëm doon am bu fatxa doole jooju dafa wàññeeku ci kasra gim nekk moo tax nag moomu wuute ñi nga xam ne dañoo xool ni comme moom xarfu isti'la la rek ñëw na ginnaaw raa gi rek nañ ko tafxiim am ñoo xam ne dañ xarfu isti'la bi kat néew na doole ndax kasra biñ ko kasra kon nañ ko tarqiq te boobu sax moo gën a lëng maanaam ñu koy tarqiq boobu moo gën a lëng ci jàngkat yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngale wàllu tajwid mu teg ci wa ax fi na nga nëbbu takriiran sifa bii ñuy wax takriir ida tushaddadu ndéem def koo shadda moom raa xam nga raa jàngoon nañ ca maxaariju ca sifaatul xuruf ñu wax ni raa dafa am sifa bu ñuy wax takriir wa bi takriirin ju'il raa dafa am sifa bu ñuy wax takriir sifa boobu mooy lan mooy raa ci kaw làmmiñ bi tuuti lay xaw a génn ci cat li waaye nag day xaw a yëngutu day xaw a baj-baji tuuti noonu muy baj-bajee nag loolu la ñuy wax sifa takriir waaye sifa boobu nag dafa doon sifa boo xam ni bëgguñu ko sifaam la waaye nag bëgguñu ko mu ne nag surtout rawatina su fekkee ni nag raa gi dafa sadda day bañ nga takriir ko lu bari wax ay raa yu bari misaalam mooy loolu lu mel ne arrahmanir rahim arrah waaw day bañ comme raa gi dafa shidda nga koy takriir ba mu ëpp nga xam nga boo takriir bu nekk ar la ci misaal ma wax ni
arrah arrah. xam nga arrah fi mu toll ni mën naa doon juróomi ar te loolu dañ koy bañ. moo tax boroom xam-xam yi maxaarij xuruuf yi dañ naan wala sifaat yi dañ naan da ngay jël sa làmmiñ nga fexe ba mu tegu benn yoon rek ci kaw fi catu làmmiñ bi fi ko tiim su ko tegee nga am benn ar nga génnawaat am ra mu jeex muy arrah arra day bañ nga wax ar. loolu mooy takriir bi boo ko takriiree nag day doon raa yu bëri te loolu ab yàq lay doon. moo tax mu ni na nga nëbbu takriir bi su fekkee ni xarfu bi dees koo sadda. loolu daal ni nga koy defee mooy da nga naan arrah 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 arra arra arra. benn yoon ngay wax ar benn yoon ngay wax ra. day bañ nga def ko lu bëree bëri muy doon ay raa yu bëri yoo xam ni day wute te loolu ab yàq lañ koy mën a jàppe. kon ginnaaw jeexal nañ bay di ñu tënkaat nag ci anam gu gën a yaatu ahkaamu raa ci riwaaya Xafs. raa nag bu ñëwee nii rek la mën a mel mooy dañ koy maas wala ñu sukkoon ko. dañ koy maas fatxa wala ñu maas ko damm wala ñu maas ko kasra wala ñu sukkoon ko. fatxa bi mën naa doon ñaar, kasra bi mën naa doon ñaar, damm bi mën naa doon ñaar, sukkoon moom benn rek lay doon. jàppal ni daal raa su fekkee ni dañ koo damm wala ñu fatxa ko dañ koy tafxiim. loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci Xafs. su fekkee dañ koo fatxa wala ñu damm ko dañ koy tafxiim, dañ koy dijjal. su fekkee dañ koo kasra tamit dañ koy tarqiq, dañ koy woyefal. bu fekkee dañ koo kasra loolu tamit dëppoo nañ ci waaw. su fekkee ni dañ koo fatxa mooy lu mel ne raufun dañ koy tafxiim. fekkee dañ koy damm ruziqu dañ koy tafxiim. su fekkee ne moom raa gi dafa sukkoon fatxa jiitu ko lu mel ne zara dañ koy tafxiim ba tey zara. su fekkee raa gi ba tey dafa sukkoon damm jiitu ko dañ koy tafxiim ba tey lu mel ne qur'aan qur'aana dafa sukkoon damm jiitu ko wala fatxa jiitu ko. su fekkee ne danga ciy taxaw mu sukkoon jiitu ko ba tey mooy lu mel ne alfajr su boobaa tamit danga koy tafxiim. sukkoon boobu buy dund la. su dee sukkoon bu dee tamit lu mel ne xuur su boobaa tamit danga koy tafxiim. waaw mooy foofu dafa sukkoon bi danga ciy taxaw moo tax mu sukkoon jiitu ko. sukkoon boobu damm jiituwaat ko mooy lu mel ne xuur wala sukkoon boobu fatxa jiitu ko mooy lu mel ne fajr dañ koy tafxiim ba tey. su fekkee ne raa gi ba tey dafa sukkoon kasra jiitu ko waaye kasra boobu nag du cosaan lu mel ne irhamhuma wala irji'un wala irji'i wala irka'u subaa da nga koy tafxiim ndax kasraa ko jiitu waaye kasra boobu nag du cosaan. kasraa ko jiitu mu sukkoon waaye nag xarfu isti'laa da cee topp mel ne qirtaas ak mirsaada ak firqa ak labil mirsaad ak irsaada. kon foofu mooy fi ñu koy tafxiime. fi ñuy tafxiime raa nag ci riwaaya Xafs moo gën a bari fi ñu koy tarqiiqe. ñu mujj kon fi ñu koy tarqiiqa bi ci njëkk mooy su fekkee ni raa gi dafa kasra moom dañ koy tarqiiq riix dañ koy tarqiiq. su fekkee ni raa gi dafa sukkoon kasra jiitu ko te kasra bi di kasra bu cosaanu te nekk ci benn baat loolu mel ne firdaws su boobaa tamit dañ koy tarqiiq. su fekkee ni raa gi kasra moo ko jiitu waaye diggante kasra bi ak raa gi ba tey beneen sukkoon dafaa nekk sukkoon boo xam ni xaraf ba fa nekk nag xaraf bu woyof la du xaraf isti'laa. su boobaa tamit du ko yàq. maanaam dañoo wax ni raa gi su fekkee dafa sukkoon kasra jiitu ko waaye seen diggante nag am na benn xaraf bu fa nekk waaye du xaraf isti'laa te muy sukkoon su boobaa tamit ba tey tarqiq day ñëw loo mel ne dhikr waaw dhikr su boobaa tamit da nga koy tarqiq. raa soo ci dee taxaw xam nga day soppale ko sukkoon su ko yaa jiitoo ba tey yaa googu yaa day taxawaayu kasra ba tey da nga koy tarqiq. loolu lu mel ne bashir wala xobiir wala xayrul lakum ngay taxaw ci xayr da nga naan xoyir waaw. wala lu mel ne laa doyra su fekkee da ngay continuer tafxiim gi day ñëw ndax raa gi dafa fatxa li ñu waxoon ci ginnaaw. waaye nag su fekkee da ngay taxaw raa gi day sukkoon te bu xasee sukkoon kasra jiitu ko wala yaa jiitu ko tafxiim gi day delsi. tarqiq gi boobu mooy woyofal gi da ngay wax laa doyir waaw. bu fekkee ne raa gi ba tey dañ koo imaala da nga koy tarqiq ndax imaala ba tey màndargam tarqiq la. lu mel ne majreha mënoo wax majreha di tarqiq ba pare di
tafxiim mënta ànd kon tarqiq mooy am. ma tënkaat tënk bu gàtt rek fi ñu koy tarqiq nañ jàpp ni daal kasra ak yaa ak imaala màndargam tarqiq la. kasra ak yaa ak imaala raa gi su fekkee ne dafa kasra moom ci boppam dañ koy tarqiq. su fekkee ne raa gi dafa sukkoon kasra jiitu ko dañ koy tarqiq. kasra googu ko jiitu nag bu ci beneen araf toppee araf boobu nag nga xam ne du xarfu isti'la ba tey du ko yàq. zikr bul fàtte nag raa gi dafa sukkoon la ñuy wax kasra da koo jiitu. su fekkee ne tamit raa gi dafa sukkoon mooy da nga fiy taxaw yaa jiitu ko xam nga raa gi day sukkoon ndax da nga fee taxaw yaa jiitu ko ba tey da nga koy tarqiq. su fekkee ne raa gi ba tey dañ koy imaala da nga koy tarqiq. kon noonu la yaa gi daal fan lay ñëwee am fi impact maanaam am fi jeexital mooy su fekkee ni da ngay taxaw ba raa gi sukkoon su boobaa yaa gi day tax da nga koy tarqiq ndax raa gi daal sukkoon yaa jiitu ko. defe naa loolu leer na.